asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal ñu maan bëgg te ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xamante ne si dañu koy def ci wàllu xam-xamu bidiw waaye tamit yoon bi nga xamante ne si moom la ñu jëloon mooy bidiw bu génn rek ñu jël ko waxtaane ko incha allah defe naa ñu ngi ko commencé woon ci bidiwu jadiyu waaye tey kon ñu ngi toll ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu misaan nga xamante ne si moom mooy juróom-ñaareelu bidiw ci bidiw yi ni ñuy doxee di wër asamaan si mu nekk waxtaan boo xamante ne si kon waxtaan bu ñuy bàyyi xel lay doon waxtaan lay doon boo xamante ne si waa am solo lay doon incha allah bu ko defee dinañu waxtaanee bidiw bi ci boppam dinañu waxtaanee bidiw bii di bidiwu misaan di bidiwu balance naka noonu it dinañu waxtaanee kawaakib yi nga xamante ne si moom mooy dox ci moom muy bidiw yi nga xamante ne si dina dox di ànd ak bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu misaan waaye tamit duñu fàtte dinañu waxtaanee manaasil yi nga xamante ne si lu ciy am solo lay doon ndax dinañu may ñu mën a xam yan tur yàlla moom moo ci nekk wala yan rawxaan mooy yi nga xamante ne si dina ànd ak bidiw bi ba muy jeex waaye tamit dinañu waxtaanee waa misaan muy waa balance ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiw bi maanaam ñi nga xamante ne si ñoom ñoo si juddu dinañ ko waxtaanee incha allah waaye tamit duñu fàtte sarax yi nga xamante ne si mën nañ di ko def maanaam diiraan ñuy nekk ci bidiw bi ku mu neex sarax yi nga xamante ne si mën nga ko def wala boog ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci bidiwu misaan seeni sarax ci boppam waaye tamit dinañu waxtaanee ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiw bi seeni àndandoo ci wàllu sëy yan sëy mooy yi nga xamante ne si moom moo leen gën a jig mooy yi nga xamante ne si mooy gën si ñoom waaye tamit duñu fàtte waxtaane xeeru jaaro yi nga xamante ne si ñi taxaw ci bidiwu misaan mën nañ di ko takk incha allah bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu misaan di bidiwu balance moom mooy juróom-ñaareelu bidiw ci bidiw yi ni nga xamante ne si noonu la ñuy doxee comme ni ma ko waxee léegi nga xamante ne si boo ne xamlu ne sawru ne jawza ne sartaan boo waxee asad wax sumbula bi nga xamante ne si moom la ñu jeexal biñ ciy teg mooy bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu misaan di bidiwu balance mu nekk bidiw boo xamante ne si bu ñëwee dafay màndargaal ne nawet bi jeex na ñu toll ci période bu am solo bu ko defee bidiw lay doon boo xamante ne si ren mi ngi commencé ci dimanche bi 22 septembre bi nga xamante ne si midi jot na ba tegal 44 minutes kon foofu lay duggee waxoon naa leen ci bind yi weesu date yi nga xamante ne si dafay commencé ci 22 wala 23 léeg-léeg dafay xaw a compliqué mais mën nañ jàpp ne ren mi ngi commencé ci 22 septembre bi midi jotee ba tegal 44 wala 45 minutes dina fi nekk it ba incha allah ba mardi 22 octobre 22h15 moom lay doog a jeex incha allah mu nekk bidiw boo xamante ne si comme ni ñu ko xamee moom kawaakib bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner kawaakibu suhrata la mu nekk bidiw boo xamante ne si tabiha hawa iyu la kon ku ci bokk da ngay gëm ne sa nature sa tabiha hawa iyu la bidiw bi nga xamante ne si moom moo ko boot muy nekk bidiwu suhrata loolu moo tax mu nekk bidiw boo xamante ne si dafa bëri bayre comme ni ñu ko xamee mu nekk bidiw boo xamante ne si it suhrata bi dafay ànd ak moom ci daraja 21 daraja boo xamante ne si daraja bu am solo la naka noonu it daraja bu kawe la bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu misaan nag di balance moom dafay sarafe ci suhal waaye tamit dafay wabaale ci mirreex naka noonu it dafay xuboote ci samsu loolu nekk loo xamante ne si jar naa bàyyi xel incha allah kon wax naa leen ne mi ngi commencé ci dimanche bi di 22 septembre bi nga xamante ne si mi di jot na ba tegal 45 minutes bokk na ci lu am solo li nga xamante ne si moom la ñuy bàyyi xel bu ñu àggee ci lundi ci 23 septembre bu 2 heures jotee ba tegal 36 minutes suhrata dina génn ndax waxtaan bi passé waxoon naa leen ne woon moom mi ngi woon ci balance waaye tamit mooy bidiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner danay continuer di def influence ci moom bu baax a baax mais dafay dem jiitu ji nekk ci bidiwu xaqarab mu nekk lu am solo loo xamante ne si nag dina baax lool ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu xaqarab ñoo taxaw ci bidiwu xamlu di bélier waaye tamit dina arrangé bu baax ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu jadd yu loolu nag xam naa bu ñu jeexalee année bi incha allah ba àggaataat ci capricorne waxtaan yi may gën di def ci loolu laay gën a concentré wu bidiw yi bu ñu demee ci benn burju kawaaki bi bu ñu nekkee ci benn burju ban influence la ñuy def ak ban njariñ lay amal ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci bidiw bi ci période boobu xëy na bi ñuy doog a commencé indiwuñ ko woon loolu moo tax année bii di ñëw dinañ ci gën a taxaw bu baax a baax parce que njariñ lu baree bari mën naa ne dëgg-dëgg xam-xamu bidiw moom foofu la nekk foofu lañ koy gën a xaar ndax bidiw yëpp a baax macha allah bidiw yi ñu ngi ëppante doole rek ci kawaakib yi nga xamante ne si ñoom ñooy ànd ak ñoom ak mouvement yi nga xamante ne si moom la ñuy def njariñ yi foofu lay nekk incha allah
kon ji lundi bi 23 septembre incha allah Zuhrata di Vénus dina nekk ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Aqrab waaye tamit alxames ci 26 septembre bu 8h jotee ba tegal 9 minutes kawaakib bi nga xamante ne si moom mooy xutaarit dina delsi mu nekkaat ci misaan di balance naka noonu it mercredi 2 octobre incha allah mën nañu am benn éclipse lunaire nga xamante ne si du nekk loo xamante ne si lu ñuy gis ak bët lay doon bu baax a baax waaye dina am solo ñu bàyyi ko xel naka noonu yéen it ci mercredi bi nga xamante ne si mooy 2 octobre ba tey incha allah bu ñu demee ba 18h45 suñu borom mën na dogal weer bi mën na feeñ ku ko séentu mën nga ko gis incha allah naka noonu it bu ñu àggee ba ci mercredi 9 octobre nag mustari muy biddiw bi nga xamante ne si mooy mustari dina nekk à mutaraji dina nekk à rétrograde aussi moom it dinaa si ñëwaat ma dellu siwaat ci beneen yoon incha allah bu ma àggee foofu mu wax léegi pour ngeen xam biddiw boo xamante ne si dafa nekk mutaraji dafa nekk à rétrograde ban influence lay am ak ban njariñ lay am incha allah naka noonu it bu ñu àggee ba ci dimanche 13 octobre xutaarit dina dugg ci biddiw bi nga xamante ne si moom mooy Aqrab kon scorpion bi nga xamante ne si moom la ñuy bëgg a dugg bu ñu jeexalee misaan ren nañ ko surveiller bu baax a baax te bàyyi ko xel ndax ay xew-xew yu xaw a difficile mën na ci am incha allah naka noonu it bu ñu demee ba ci sodi alxames 17 octobre dinañ am pleine lune dinañ am ayaamul bit ayamul bit nag lu am solo la mën nga ciy profité def ci lu bëree bëri ci wàllu ñaan ak ci wàllu sarax rawatina ñaan yi nga xamante ne si dafa jëm ci mbirum kiis ak yi neexal xel incha allah ayamul bit pleine lune moom lu am solo la naka noonu it lu jara bàyyi xel la aussi bu ñu demee ba sodi alxames 17 octobre incha allah bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Zuhrata di Vénus dina dugg ci xawsu di Sagittaire mu nekk période boo xamante ne si bu am solo lay doon ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci tabixa naari yi dina leen dimbali bu baax a baax ci seen wàllu wërsëg aussi bu ñu demee nag ba mardi 22 octobre bu 22h jotee ba tegal 15 minutes dinañu génn bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu misaan di balance dugg ci bidiwu Aqrab di Scorpion incha allah bu ko defee manazil yi nga xamante ne si moom mooy ànd ak bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu misaan bi nag ren ñaar yi mooy yi nga xamante ne si moom moo ci gën a ràññeeku muy xafara ak sabana xafara nag mooy ànd ak turu asmaa u barxatitin bi ñuy tuddee barxayulan mu nekk tur boo xamante ne si lu baree bari ci sëriñ si moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu istixaara nga xamante ne si nit ki bu xamee taqsim bi ak sarax yi dafay amee istixaara bu leer boo xamante ne si lu mu amee dootul dañ waaye nag dafa nekk loo xamante ne si dafa xaw a rawxaan bi dafa xaw a diis voilà te tamit xaw naa jafe xëy na beneen yoon bu ñu ko yàlla man loo beneen yoon mën nañu ñëw bu ñuy jàngale listixaara wala dara ñu jàngale ko mais pour le moment nii mënuñ ci sori waaye tur la boo xamante ne si tur bu ñu xam la ndax lenn ci arab yi dañuy wax ne moom dafay tekki tur yàlla bii di yaakaar fii borom xam-xam yi ci wàllu lasraar yi dañuy wax ne tur la boo xamante ne si yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam moom la doon sikkar mu nekk tur boo xamante ne si bu am solo la dinaa ñëwaat ci manaasil yi beneen yoon incha allah xëy na dinañ si gën a yaatal naka noonu it manaasil bi nga xamante ne si moom mooy sabana nga xamante ne si moom mi ngi ànd ak tur bi di baskay laxin mu nekk tur boo xamante ne si moo gën a gudd ci asmaa u barhatitin arab yi dañuy wax ne dafay tekki xasallahu rahmaanu rahim nga xamante ne si li muy tekki sax dafa gudd asmaa barhatitan nag ñu ngi ma koy laaj démb si benn live moom tur yi ay turu sariyaan la mais tur yëpp ay tur yàlla la nekkul ay talsam wala mbir yoo xamante ne si baaxul ala kulli xaalin bu ko defente ne si bu ko defee tur bii di baskay laxin moom liñ ci gën a bëgg mooy ki nga xamante ni si dafa amee njàqare dafa amee problème muy problème mu kaso wala mu am ay bor yoo xamante ne si bu ko tëjul bu ko fayul dem ci yoon wala fay coow yooyu yëpp bokk na ci tur boo xamante ne si nit ñi dañ ko ciy liggéey bu baax a baax incha allah bu ko defee ñu waxtaanee saxsiye bi mooy ñi nga xamante ne si dañoo taxaw ci li nga xamante ne si mooy bidiw bii di bidiwu misaan di bidiwu balance nga xamante ne si bidiw la bu am solo comme ni ma ko waxee léegi nekk juróom-ñaareelu bidiw ci signes yi ci burju yi mu nekk bidiw boo xamante ne si tabixa xawaa yu la ñu am tabixa ngelaw la ñu am waaye tamit kawaakib bi nga xamante ne si moom moo leen di accompagner dafay nekk suhrata loolu tax na ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw ñu nekk ay nit ñoo xamante ne si ñu am bayra la ñuy doon aussi bokk na ci li nga xamante ne si moom la ñuy gën a ràññee ci moom mu nekk bidiw boo xamante ne si mooy bi gën a maandu ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw ñooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a maandu ala kulli xaalin du ñu tooñ
ndaka noonu it bëgguñu kuy tooñ. ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw dañuy wax ne ku jub lay doon waaye tamit ku bañ injustice lay doon aussi. voilà loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu ñuy naw lay doon ci ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci biddiw boobu. naka noonu it dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si ñu yaru ci kàddu lay doon maanaam seen kàddu dafay nekk loo xamante ne si kàddu gu dal lay doon aussi. naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si ku mën a diglu nit la ñuy doon maanaam boo amee problème boo ñëwee dañ lay diglu bu baax a baax aussi. bokk na ci li nga xamante ne si ràññee nañ ko ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu misaan muy biddiwu balance mu nekk koo xamante ne si ku mën a dimbali nit lay doon ku tabe lay doon parce que lu mu yor mën na koo joxe ba mu jeex aussi. waaye tamit dañuy nekk nit ñoo xamante ne si ñu bëgg lu rafet la ñuy doon loolu seen mbir la ñoom ak Taureau ñoom ñoo ko nuroo. waaye tamit dañuy bëgg toujours nag di dem ci ay bërëb yu bees di xawut ay xam-xam yu bees di def ay découverte loolu bokk na ci li tax ñu ne biddiw bi mooy yi nga xamante ne si ñoom ñoo dàq tukki. loolu moo tax du ñu toog benn place en général ñoom laay faral di tuddee les pigeons voyageurs daanaka koo ci gis rek mi ngi ci yoon mi ngi ci àll bi wala mi ngi bëgg a wut yoon di dem alaa kulli xaalin du ñu toog loolu dafa bokk ci seen nature dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne si dafa ànd ak ñoom aussi. waaye tamit ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw naka jekk dafay nekk nit koo xamante ne si ku am diplomatie lay doon aussi koo xamante ne si dina mën a seere ay mbir yoo xamante ne si mbir yu kawe lay doon. bokk na ci daal jikko yi nga xamante ne si dañ koy wax ne ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci biddiwu misaan dina ko am te mu bokk ci yu gën naka jekk muy sus mu nekk ñoo xamante ne si ñu jub la ñuy doon waaye tamit ñu fidèle waaye tamit ñu social aussi. kon loolu bokk na si jikko yi nga xamante ne si dafa am solo xam naa man damay mujjee tuxu rek bàyyi waa Taureau jéem a wut yeneen soxna yi ma jéem ko wut ci balance parce que lii daal macha allah am na solo waaw fi mu toll nii daal soxna Astou misaan moo combat balance sama combat macha allah. waaye naka noonu it comme biddiw yëpp ni nga xamante ne si noonu la ñu amee yoo xamante ne si yu baax la am na ci yoo xamante ne si it yu xaw a négatif lay doon yoo xamante ne si taamuwuñ ko te dafay faral di am si ñoom. bokk na ci ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw léeg-léeg dafay bëgg wanew koo xamante ne si ku bëgg buloo la voilà loolu nag baaxul mais léeg-léeg ñoom dañ ciy faral di ëppal aussi. naka noonu it dañuy wax ne ki nga xamante ne si daf ciy taxaw léeg-léeg mu nekk koo xamante ne si ku mën a xeebaate lay doon aussi. loolu it bokk na ci li nga xamante ne si yoo xamante ne si xawuñ koo tàmm trop te dafay faral di am si ñoom aussi. naka noonu it dañuy wax ne ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci misaan muy balance dina am ak texit ku xaw a texit. loolu nag dafay feeñ ci tabixa ngelaw yi mais ñoom dañ koo ëppale nga xamante ne si lu seen yoon nekkul seen yoon nekku ci presque dëkk bi sax mën na di tàkk mais ñoom duñ ko yëg duñ ko faral di yëgal seen yaram. loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu ñu ràññeet la ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu misaan aussi. naka noonu it dañoo bari lu ñuy hésité maanaam dañuy nekk ñoo xamante ne si du ñu gaaw a jël décision. waaw du ñuy gaaw a jël décision balaa ñuy def dara dañ ciy nekk di xalaat boobu muytuwul bokk na ci li nga xamante ne si dafay tax ñuy am ay jafe-jafe yu bari ci mbir yu baree bari dañu mën a hésiter de trop aussi. bokk na ci gàllankoor bi nga xamante ne si it ràññee lañ ko si ñoom mu nekk ñoo xamante ne si mënuñoo gànt ku leen di laaj alaa kulli xaalit loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom mooy tax seen alal di tisaaro maanaam dañ leen di ndax lu bari wala képp ku leen laaj même bu ñu amul dañuy dem wuti ñëw jox ko. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafay tax biddiw la boo xamante ne si mën nañu am alal mais pour ñu réaliser dara dafay jafe seen alal dafay tisaaroo toujours li ñu lay jàmbat mooy sama loxo dafa bënn mënumaa dajale dara maa ngi dem fu ne maa ngi am lu ne mais li may am presque du ma ko faral di gis. loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu ñu ràññeetle la ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiwu misaan di biddiwu balance aussi. waaye tamit bokk na ci li nga xamante ne si gën na leen sonal mooy ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw alaa kulli xaalin dafa fiiraange gu ëpp. loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom lañ leen di sikkee waaye tamit bokk na ci ne ñoom duñu gaaw a baale dañu mën a mer te dañuy jàpp mer aussi. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafa xaw a taamuwuñ ko si ñoom aussi. naka noonu it alal buy tisaaroo daf leen a yomb comme ni ma ko waxee léegi am alal ba pare jël alal ji def ko fu amul njariñ wala alal ji tisaaroo naaw ba jeex loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf leen a yomb. waaye tamit yenn feebar yi aussi daf leen di yeb rawatina feebar yi nga xamante ne si dafa laal ngelaw mbiru jinne mbiru saytaane yooyu bokk na ci li nga xamante ne si mooy li am solo. waaye tamit képp koo xamante ne si da nga ciy taxawit war ngay góorgóorlu ci sa yaram bu baax a baax ndax biddiw lay doon bu am solo boo xamante ne si ki ci taxaw parce que dafa am biddiw yoo xamante ne si léeg-léeg moom mooy doxal
jëmmu nit ki, waaye dafa am biddiw yoo xamante ne si jëmmu nit ki moom moo koy doxal. loolu moo tax ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci misaan war nay gëstu mbiram ba pare di ci góorgóorlu bu baax a baax. loolu mën nay tax mbiram di avancer bu baax a baax te du am jafe-jafe. li mu jublu ci loolu nag mooy wàllu mystique, muy xool sarax yi nga xamante ne si moo gën ci moom ak cangat yi nga xamante ne si moom moo baax ci moom, mu di ko faral di def ngir mbiram di gën di yokk di gën di jëm kanam te du am benn gàllankoor incha allah. bokk na ci sarax yi nga xamante ne si mën nañ di ko def nag période bi nga xamante ne si dañu nekk ci bidiw bi. bépp sarax boo xamante ne si dafa laal lu mel ne saraxu ginaar, rawatina nit ki di génnee ñetti ginaar yu bokkul meloo mu di ko saraxe. loolu bokk na ci li nga xamante ne si nit ki bu ko dee def ci période bi ñu nekkee ci bidiwu balance di bidiwu misaan, wërsëgam mën nay yokk bu baax a baax. nit ki di faral di génnee ñetti ginaar yu bokkul melo aussi, loolu baax na. saraxu naat bi it baax na, saraxu picc it baax na. ki nga xamante ni si daf cee taxaw it loolu it jig na ko, bu baax a baax. muy faral di jënd ay picc di ko bàyyi muy naaw, loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina ko dimbali ci mbir yu baree bari aussi. bokk na ci sarax bi nga xamante ne si it moo gën, sarax bu baax la ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu misaan mu nekk saraxam mu di ko faral di def. na jéem a xool xam ban bis mooy bisam, xam ban kawaaki bu sayaara moom mooy dox ci moom. bis boobu heure bu jotee mu génnee juróom-ñaari mbuusu soow mu saraxe ko. loolu bokk na ci sarax yi nga xamante ne si ki nga xamante ne si moom moo koy def suñ borom dina ko dimbali ci mbiru saytaane yi. naka noonu it suñ borom dina ko ubbi ci wàllu wërsëg, tey tamit dina ko musal ci yàqule yi nga xamante ne si lu leen yomb la. waaw parce que ñoom wut am jafewu leen, mais am mu yàqu moom loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafay yomb lool ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu misaan di balance. loolu moo tax def sarax yi bokk na ci li nga xamante ne si dina leen dimbali bu baax a baax a baax. ci wàllu àndandoo nag, ci wàllu sëy, xëy na bidiwu misaan bidiwu balance tabihan hawa yu la comme ni ma koy waxee. bu doonee jigéen wala góor tabihan hawa yu yi, surtout comme misaan dafa nekk bidiw yoo xamante ne si dañu bëri wërsëg macha allah. d'habitude ki ñu àndal ci wàllu sëy li ci ëpp dinañ koy faral di jig. loolu moo tax li ci ëpp taxul mu compliqué. seen digganteeg ñi nga xamante ne si mooy jad yu mooy capricorne, foofu rek ngay gis que ne diggante bi dafay faral di xaw a am jafe-jafe tuuti. seen digganteeg sartaan it muy seen digganteeg sartaan it moom it dafay xaw a am tuuti jafe-jafe, mais yeneen yi ci des yëpp li ci ëpp bu ñu demee ci wàllu sëy bi mën naa dem, malgré que yi may wax xaw naa nekk si ñoom ci ay jikko lu ci mel ni fiiraangeeg yooyu. loolu moo tax léeg-léeg ñenn ci ñoom dinañ faral di ñàkk sens ci wàllu sëy. waaye en tout cas bu fekkente ne si seen digganteeg jad yu muy seen digganteeg capricorne, da ngay gis que ne diggante boobu alaa kulli xaalin taxul mu gën. diggante suuf la ak ngelaw, léeg-léeg du ñu nekk ay xarit. loolu moo tax diggante boobu 10% rek la, sëy boobu mën na bañ a arranger kenn si ñoom ñaar. seen digganteeg dalu muy verseau, diggante la boo xamante ne si diggante bu gën la, parce que 99% la. ñoom ñaar ñëpp ñaari tabixa ngelaw la ñu am, te seeni mbir dafa jàkkaarloo, mbir yi dafa ànd bu baax macha allah. seen digganteeg xóot muy seen digganteeg poisson, diggante boobu diggante ndox la ak li nga xamante ne si moom mooy ngelaw. diggante bi dafa xaw a digg doomu rek, 20% lay doon. 20% ma des na cee sëy, mais gàllankoor yi ak jafe-jafe yi bari na. seen digganteeg xamlu muy bélier, diggante sawara la ak ngelaw. diggante sawara ak ngelaw alaa kulli xaalin ci côté bi ànd na bu baax a baax. diggante boobu mën naa dem ba à 85%. voilà, diggante la boo xamante ne si baax na. seen digganteeg sawru muy taureau, diggante boobu it 75% la. diggante suuf la ak ngelaw. dañuy wax ne diggante suuf ak ngelaw nekkuñu ay xarit, mais pas diggante misaan ak li nga xamante ne si moom mooy sawru, parce que ñoom ñaar dafa am lu leen boole lu am solo, muy kawaaki bu sayaara bi nga xamante ne si ñoom ñoo ko bokkale muy sumrata. loolu moo tax may wax ne sëy ku koy xool ci wàllu tabihan kase yaa ngi def njuumte, parce que tabihan yi mën na wanante ginnaaw, mais am leneen lu leen boole loo xamante ne si moom moo ëpp solo. taureau di sawru ak misaan di balance kawaaki sayaara bi nga xamante ne si moom la ñu bokkale muy sumrata dafa am solo, te ñoom ñaari ñoo ko bokkale. moo tax lu baree bari ci seen i jikko ñoom ñoo ko bokkale. loolu moo tax diggante boobu ànd na à 75%. diggante la boo xamante ne si bu am solo la, diggante bu barkeel la macha allah. naka noonu it seen digganteeg jawsa muy seen digganteeg semo, diggante boobu ñaari ngelaw la, te ñaari ngelaw toujours dañuy ànd ala kulli xaalin. moo tax diggante boobu ànd na à 70%. seen digganteeg sartaan muy cancer, diggante ndox la ak ngelaw, diggante boobu presque 20% la. 20% nag comme ni ma ko waxee léegi baax na, mais xaw naa des. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu asad muy bidiwu lion, diggante boobu it sawara la ak ndox.
sawara la ak ngelaw gis nga ne ñoom ñaar diggante boobu ànd na it à 70%. seen digganteeg xasraawu muy biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu sunbu la bi ñu jeexal ni nga xamante ne si moom suuf la ak li nga xamante ne si moom mooy ngelaw diggante boobu dafay nekk à 30%. 30% baax na mais parfois njaboot daf ciy xaw a jafe léeg-léeg. misaan ak misaan maanaam ki taxaw ci balance bu fekkente ne si dafa bëgg ànd ak ki taxaw ci balance comme moom it diggante boobu it baax na à 90%. nga xam ne diggante la boo xamante ne si bu am solo la. seen digganteeg xaqarab ndox la xaqarab mooy scorpion moom ndox la. bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu misaan di balance moom it ngelaw la te ñoom ñaar ñoo sësante diggante boobu dafay dox ala kulli xaalin à 45%. 45% diggante la boo xamante ne si bu baax la tabarkàlla. naka noonu it seen digganteeg xawsu muy bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Sagittaire ñoom ñaar ñëpp ngelaw la ak li nga xamante ne si moom mooy sawara ala kulli xaalin foofu ànd na à 65%. waaye nag comme ni ma koy faral di waxee rek xoolu ci wàllu sëy lii benn étape la ci ñetti étapes yi nga xamante ne si benn mënu cee ñàkk ala kulli xaalin kon lii ay tendance lay doon yoo xamante ne si yu am solo la mais ala kulli xaalin yow bi nga xamante ne si yaa war a dugg ci benn sëy xoolul ci yeneeni domaine bu baax a baax ndax comme ni may waxee tabixa yi mën na bañ a ànd fekk biddiw yi ànd tabixa yi mën na ànd fekk it biddiw yi àndul ala kulli xaalin yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne si lu am solo la te itam lu jara bàyyi xel la incha allah. bu ko defee xeeru jaaru yi nga xamante ne si mën nañ ko takk nag ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiwu misaan muy biddiwu balance ñoom it nag dafay mel ne léeg-léeg seeni paire dafay xaw a raar yu ci ëpp pour nga gis ko dafa bokk si yi nga xamante ne si dafay xaw a jafe ala kulli xaalin mais bokk na ci paire yi nga xamante ne si dafay dox si ñoom muy aigle marine paire la boo xamante ne si bu baax la ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu misaan di biddiwu balance. naka noonu it xeeru jade xeer lay doon boo xamante ne si xeer bu verte la xeer la boo xamante ne si xeeru wërsëg la aussi xeer lay doon bu baax si ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu misaan muy balance. bokk na ci paire yi nga xamante ne si gën naa koo taamu si ñoom it muy xeer bi ñuy tuddee japs paire lay doon boo xamante ne si bu xaw a raar la dinañ ko faral di am fi waaye paire lay doon boo xamante ne si bu baax lay doon si ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci wàllu misaan di balance aussi. paire bi nga xamante ne si mooy xeeru opale moom it xeer lay doon boo xamante ne si xeer bu baax la ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu misaan mu di ko faral di takk aussi. quatre rose defe naa wan naa leen ko fi lu baree bari ci live yi ma doon def xeer lay doon boo xamante ne si moom it bu bëri bayre la ala kulli xaalin bu bëri bayre la rawatina si jigéen ñi. voilà kon paire lay doon boo xamante ne si bu am solo la ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu misaan muy biddiwu balance waaye tamit rawatina topaz mais topaz bi nga xamante ne si dafa doore parce que topaz dafa am ay couleur yu xaw a bari mais topaz doore bi bokk na ci paire yi nga xamante ne si baax na gën na lool ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu misaan. barakallah kon lii lañ doon indiloon tey ñu ngi leen di sant ci teewlu bi di leen gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje bani yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.